ko yàq di ko wax yenn wax yi moom Fatel tey daal dinay leeral Fatel tey daal dinay tëj li nga xam ne moom mooy gémmiñu ki nga xam ne rek moom mooy sénégalais yi nga xam ne ñu ngi koy wax mu ngi noonu acca Jimbori may si dañuy xaar tuuti rek ñu daal di koy ñëw dugal léegi rek incha allah ñu daal di wax ak moom d'accord allo salaamaaleykum Mbaye si. maaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar Ndeya Dakar Live TV. Ndeya naka mu bàyyi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm alhamdulilah. maa ngi lay ziar lu bari. ñu ngi jégalu de xam nañ ne fi mu ne nii moom sonn ngeen lool ci ak tournage yi. waaw man kay dama doon ne la sax Jimbori moom a yee. waaw moom macha allah mu ngi noonu. mu am Jimbori moom wax dëgg yàlla moom sunu frère la doomu Papa Thion la. moom wax dëgg yàlla. waaw. moom ci ñun la bokk. dëgg la. moom sunu frère la lépp lu mu bëgg ci ñun. wala bu ñu woowee lu ñu sonn wala lu ñu jàpp. dëgg koy rejoindre parce que moom. ñun ak moom noonu la war a mën a demee. waaw. macha allah loolu leer na waaye Mbaye si li tax tey Jimbori bëgg ñu waxtaan ak yow rek dafa bokk ci benn fee boo xam ne démb dafa xew fële ca Diourbel. muy bi ñu gisee sa diggante ak Ndiolé nga wax ba Wally Seck daal di lay woo ci kaw scène bi ne la gan bu ñëwee dañ koy teral gan dama bëgg nga daal toj fii rumbax ak ki nga xam ni moom mooy Ndiolé polémique bi bëri nag ne Mbaye si dafa tuutal Ndiolé daf ko daal di sewal lan mooy problème bi yow ak Ndiolé Tall. waaw man nag mënuma comprendre Sénégal lan moo tax Sénégal ñu bëgg ay détails ak i wax. ay détails nga ko jàppee. waaw parce que Ndiolé suñu sœur la. Ndiolé waaw. Ndiolé dañu bokk benn koñ bu ñu juddoo benn koñ bu ñu yaru bi muy débuté art bi may débuté art ñu mës a nekk frère ak sœur loolu la ñu mës a dund. dëgg la. Ndiolé man ñi maa ko dugal Ramadaan pour maanaam pour tëj wax ji pour wax ji leer. waaw booba temps allo Mbaye man la am Ramadaan. yaa ngi may dégg bu baax. ñu ngi lay dégg bu baax. booba temps man la am Ramadaan ma xam ko xam talaa bi ne ci moom xam ni sama jigéen la ma nangul ko loolu. dëgg la. daan ko way ci morceau sargal jigéen ñi. waaw. yaa ngi may dégg bu baax. morceau sargal jigéen buñ ci daan way dama daan wax Ndiolé Séeri Moustapha Aïda Ndiaye sa yaay Touba te boobu nekkagul Ramadaan. dëgg la. bu ñu waree jouer fenn man maa koy woo. ni ko ñëwal tegal ko planning ni ko ñëwal heure bii ngay yéeg ci morceau bii ngay yéeg. ba suñu joon yàlla tey te loolu ma doon def démb ba tey jii tey sensé wul. d'accord. man waxuma ay waxi showbiz parce que man duma showbiz. d'accord lu nit di wax. muy waxi showbiz wala lu nit di comporté woo wala public bi li ñuy wax man loolu intéressé wu. parce que man li ma xam. mooy teg mbir ci yoon man loolu laa xam man je ne suis pas faux. d'accord. tey jii. bu ma doon dund leneen wala may weneen neneen. Ndiolé dina ko xam àdduna ci xam ko parce que man bu ma meree nga xam ni kii mer na bu ma merul nga xam ni kii merul. kon geste bi dafa ñëw naturellement rek. geste bi affaire bu naturel la parce que Ndiolé artiste la ñëw na yéeg na. ci morceau boo xamante ni amaana. dafa fekk morceau boo xamante man maa war a def intervention ak Wally. bi mu jukkee tamit ma yëkkati sama micro jox ko. arrière ci ginnaaw parce que nit doo ko jox micro ba pare. di ko taxaw. dama ko jox micro bi arrière ci ginnaaw. mais comme moom taasu lay def. waaw Wally beneen micro bi mu yor. mu ci taasu. Wally war koo awu ci moom ci taasu ba ci yàgg Wally woo ma pour ma ñëw awu ko man ci taasu moo tax mun ma ñëwal kaay. kaay taxaw sama wet. parce que nit ki boo amee gan doo ko jox micro ba pare di arrière te man jàpp naa ne li ma def loolu mooy logique parce que nit ki mënut a ñëw ci kaw chaîne. nga invité ko mu ñëw nga jox ko micro di ko taxaw dama ko jox micro bi arrière ci ginnaaw. pour bàyyi ko pour moom ak Wally ñu def man foofu dans les normes yoonu mbay si kaay sax newu fa woon. d'accord. parce que artiste la bu yëg di bëf. moo Wally ñu ngi def. man li ma war a def mooy arrière ci ginnaaw bàyyi leen ñoom ñu def bi ma Wally woowee tamit damay ñëw bi ma dikkee it damaa taxaw supporté ko jàppale ko. mais polémique bi nit ñi bëgg a def nii. ak di jéem a wax parce que su ma juumul bii mooy
deuxième fois ñu koy def. Mbaye Sy Ndiolé man Ramadane. waaw amul nit ku fa nekk wala nit ku sori ak nit ku jege ku ñëw ci Ramadane porte bi lay tëj wala porte bi lay téye. du doon ci man Mbaye Sy Ndiaye lay jóge parce que Wally Seck sama rakk la mais du ma gën a gore mënut a yor yëfam yi yaatal ko. moom ko man ma ciy jéem a àtte ñàkkal kenn du ma ko def aar jaralu ma loolu. ci loo xamante ni li nga ci def doo ci defaat at yu ni toll déedéet aar jaralu ma loolu. dëgg la man. ku ñëw sax boo amee problème mu yëg sax su ma la gisee par force di nga yëg. kon man loolu aw ma ci xaar ma yàlla ak lii wala laa c'est-à-dire bëgguma ci woon a wax mais faaw nga wax ci parce que nit ki tamit da ngaa yori njaboot yor ay nit. waaw te ñoom it loolu dina leen jaaxal ba dina ne la yow ak diw lu xew te yow ak diw à personne amu leen problème. man Ndiolé sama jigéen la. waaw sama lépp la. sama xarit la. leer na doon artiste nag parce que doomi ndaanaan la. Aïda Ndiaye ko jur. Ndiolé bi dafa judd rek ne ci aar. mën aar loolu nag mokkal ko. te it ba yëf yi gën a mitti laa ko ni ñëpp. fu la neex demal fépp bu la kenn tënk ci aar. di ko xelal ak di ko wax naka la war a mën a def ci aar. d'accord bu mu far fenn. na ne fépp. te ci comportement boobu laa mës a nekkandoog moom. dama ni Ndiolé bu ñëwoon suñu seen. bu ko Wally joxul sax man ma jox ko. loolu leer na waaw. kàddu yi man aw ma xaar ma yàlla qui que ce soit. ak nit ku mu mën a doon. rawatina nag Ndiolé nga xamante ni ñoo bokk koñ bu ñu juddoo ci aar. yorondoo fa màggandoo fa. bu xuloo woon ak Wally Seck tey. waaw bu ñëwee suñu seen man ma yëkkat sama micro jox ko. loolu leer na. mais nit ñi dañu bëgg ay polémique ak ay détails parce que lan Wally nee na Mbaye Sy kaay. kenn du am gan di ko bàyyi ci ginnaaw ñëwal. loolu xaj na moom gis-gisam la. moom Wally. gis-gisu Wally la. waaw. parce que man li ma jàpp ci aar mooy nit bu dikkee boo ko joxee micro te man nekkuma leader wu Ramadane Wally Seck mooy leader bi. bu leader bi yoree micro bu nit ñëwee di bëf man à chaque fois. heure bu nit mësee ñëw suñu kaw seen di bëf bu fekkoon ma war a def intervention. damay arrêté intervention jox la nga taxaw di xaar. waaw ba man sax sama intervention man bi ma waroon def passé. pour yow ngay soog a wax te dans les normes tey jii loolu gis ñu Youssou Ndour di ko def gis ñu Mbaye Dièye Faye di ko def. kon Mbaye Sy Ndiaye tëjalul kenn ay buntu randam. déedéet. waaw man kuy tëjal nit ay buntu. ak di tee nit. loolu du Mbaye Sy parce que moomu ma yëf yi dama ko bokkandoo ñëpp. d'accord ñun ñëpp ñu bokkandoo def ko. am na solo mooy li rafet. leer na nañ. à bon entendeur salut jërëjëf Mbaye Sy kontaan nañ ci moom bu baax a baax ci leeral yi am solo yi nga xam ni rek yaakaar naa ni daal dinañu koy leeralal ayca waaw. leeral yi am solo yoo xam ne rek daal dina koy indi ci mbiru ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck li ma wax léegi. ak Mbaye Sy Ndiaye. mu am kàddu yoo xam ne mu ngi ko ci sànni ay ca ñu déglu ko. ñëpp ku ci ne avant ngay am accès ci Wally. ci man mii ngay jaar. dëgg la de. mais kon luy problème bi. artiste kay bu dikkee di bëf. tombeeg yow nga yoroon micro bi mais boo ko joxee micro mais doo taxaw ci kanam. nga dellu sa sabar ya yow. waaw. da nga ko jox micro bi ayer. waaw. loolu de mooy ak yaatal. waaw. Wally gis ni xaj na soxla na support moo tax mu wooma mais Wally ci existé bu mu existé moom moo wax loolu. Wally moo ni ma kaay waatal parce que nit boo amee gan waroo koo kii. waaw da nga koy gunge. waaw mais man xaw ma loolu ci musique parce que Djimbory doo ñëw ci télé ma jox la micro. xam ni yow mii li ngay def laay def ba pare ma lay toogaan dama lay jox micro bi bàyyi la nga doxal. waaw dëgg la de. waaw da ngay taasu muy taasu li problème bi. su ma la bàyyiwul nga doxal lu may def.
ah loolu nga war a def de ñoom de dañ naan da nga ko ignorer mu ñëw nga dem sa yoon wan ko ginnaaw ma ne ah man Mbaye fii xamee ma ko lool te man balaa maa wax si moom comme sama rakk la. ma woo ko. Jumbori. waaw non xaaral léegi man yow laay laaj yow. waaw yow yaa ngi ci showbiz dama lay laaj. artiste bu yéeg ci kaw chaîne. bu yéegee nga jox ko micro boo arrièreul loolu nga def. ah loolu kay mooy waxal lu tuuti jox ma sama micro. waaw mais boo arrière mooy waxal ba doyal. naan loolu lay def di. ah loolu laa foog de waaw. bu fekkoon nag ni man maay leader bi dama koy jox micro yore micro mais man du ma leader. Ramdan Wally mooy leader Ramdan. wax dëgg yàlla boo ko joxoon micro bi da taxaw comme ganu. bu waaw bu Wally yoree micro bu mu woyee man ma yore micro ambianceur ñëw na comme man yéeg dama lay jox micro bi pour nga ambiance ma arrière nag heure boo doyalee woo ma. nga ñëwaat. au contraire sax ñoom lii sax dañ ci waroon a jàngat. ah oui yow de da nga doon def. da nga doon def lu rafet waaye ñoom saafara bu jur jàngoro lañ la ko defalaa ñëpp dagg nañ ko nag. waaw dama di man lijjantuma loolu. parce que man fi ma ne ci aar bu ma doon topp ay polémique ak di ragal ak it am lu may suur bu ma fi egg. waaw dëgg la de. man lijjantuma loolu. man li may lijjanti mooy li ma war ci aar ambiance laay def micro ambiance bu amee ambianceur bu yéeg wala woykat bu yéeg bu ma la joxee sama micro li ma war mooy ma arrière ci ginnaaw. waaw parce que concert la bala nga spectacle mais xaw ma ñaata temps ngay def du ma taxaw sa ginnaaw mel ni visil. mbaa ma mel ni videur du ma ko def. dama lay jox dem dellu ci sabar yi. taxaw te noonu laa def. dëgg la de bu wooyee nga tëggal dellu ci sabar yi. waaw. mais Wally moo dem ba maanaam moom sentir ni njole mii li muy def dafa laaj support pour aw ay taasu. moo tax mu waat ma ni ma ñëwal moom Wally mu obligé moom jël micro moom micro bi muy waaye jox ma ko nii ma pour naa ko aw. waaw man nangul ko loolu tamit parce que loolu man amoo ci problème. ah oui. mais njole sax moom ci yéen la bokk day moom it ku baax la foo leen ne mu fekk leen. xam nga wax dëgg yàlla waaw. Wally en personne tax dafa jub parce que boo amee gan njole du gan Ramdan. du gan moom. wax kenn du ko raay. du gan Ramdan njole Ramdan la ne man tey bu ma yéegee du ma soxla kenn ku ma support ci aw wala kenn ku may gunge ci public bi. damay def li ma war a def imposer teg loo xamante ni maar public bi ñooy àndandoo joué ko mu nekkandoo maanaam ambiance boo xamante ni man la ak public bi. mais duma ci soxla support. ah oui. loolu amul fenn. amul de moom. Jimbori nag doo dem Walfadjri wala nga dem RTS mbaa nga dem TFM Pape Cheikh Diallo xam ni animateur nga comme moom mu jox la micro ba pare bëgg laa toogaan du ko def. ah boo ma ko defee damay jàpp ni kay bëggoo ma wax. waaw. mais man li ma def démb su ma ko deful lu may def damay jox njëriñ ba pare tax a joxe la. ah lu waay Mbaye si loolu nga war a def comme leeral nga ko ñëpp dinañ ko dégg. waaw. ñu ngi lay sant daal di la gërëm yal na yàlla defal leen yiw ak jàmm. waaw kontaan naa si yéen lool waay. waaw waaw jërëjëf. waaw. mu ngi noonu am na solo ñu dégg Mbaye Sy Ndiaye li nga xam ne wax nañ ko moom moo ñuy yóbbu sax ci cas bi nga xam ne waroon nañ cee dugg ak l'héritier des Faramareen gannaaw concert bi nga xam ne macha allah def na ko mu nekkaat réussite totale bokk ci calendrier bi nga xam ne boobu ba léegi mu ngi def ay tournée fële ca Diourbel démb mu amaloon ko mu nekk nag réussite boo xam ne kenn waxatu ko ndax Wally moom tàmm nañ ci muy def di am ndam di bëre di am ndam Jimbori Mbaye Sy Ndiaye nga dégg polémique bi bëri waaye yaakaar naa ne fi mu nekk nii lu bëri daal dinay leer jamono ji moom Ndiolé sax moom moo ko dugal ci biir li nga xam ne mooy Ramdan. waaw. Mbaye Sy Ndiaye. waaw yaakaar naa leeral na ndax li mu wax nee na moom Ndiolé moo ko dugal biir Ramdan. waaw kon li ñuy wax moom soxorewu ko iñaane ko daf ko joxoon micro ngir dem taxaw ci ginnaaw bàyyi loolu de lu rafet la boo bëggee tamit sam ñu dugal Ndiolé wax ba tey lu ne mën naa ne nañ dugal Ndiolé lu ne mën naa ne dañ ko ci dugal mu ñu daal di koy waxtaane ne ko gars yi kat ñee ñu yàgg sa càmmañ nangam waaw xam nga mu leeral xam nga ñi ñi nag geste parfois la ñuy topp geste ñu bëri ak nañ koy ku nekk ak ni ngay jàngatee waaw non mais xam nga Sénégal dafa am ñoo xam ne bu ñu xëyee te amuñu lu ñu dugal dañuy créer lu ñu dugal xam nga gisoo yow da nga ma kaa wax rek ma ne la Mbaye Sy melu noonu waaw te tamit Ndiolé
ni ma ko xamee man. Ndiolé sama xarit la est-ce que xam nga loolu. Ndiolé sama waay la waaw man sama xarit la. macha allah ñëpp sama say xarit jigéen la. wax dëgg yàlla parce que bu ma nee la suma xarit la rek. loolu leneen la. waaw yaa ngi dégg. waaw Ndiolé Viviane Pendo. ñii samay xarit lañ. waaw buñ nekkee ci naqar ma nekk buñ nekkee ci bànneex ma nekk. Ndiolé si boppam dafa dul def nit lu mu koy meree. parce que moom fu ay càmmiñam la am. fu ñu nekk mu fekk leen fa. te li ñuy def la leen di fekk si pour mu gën a neex. defe naa kuy def pour mu gën a neex nag. yéen doo leen naqarante boo leen naqarantee du neex ci public bi di. kon moom fekk ko si wax dëgg yàlla. bu dee Wally Seck la nag nga ne dafa dem Jurbel. toj ko. waaw loolu ba ma koy wax du tey xam nga waa li muy def nii. li muy def nii dañ ma koy laajaat ba mu ko deful laa ko wax. ba mu ko defulee nga ko waxoon. ba non boo demee si sama vidéo yi. yàgg ya waxoon naa Wally dina def lii. man Wally bettuma man bettuma. te ba pare dafa am lu tax bettuma. te moom du ma bett. xoola Wally. xoola si musique. waaw Wally lu ne la ci lu ne. lu ne la ci loo xalaat ci musique. xoola xam ni musique la musicien da koy def. xool fa Wally di nga ko gis. man maa la ko wax parce que xam naa njàmbaareem. ak bëgg gi mu bëgg li muy def. ak sagal gi mu bëgg a sagal ay nitam. ak di daw gaay demba. du dëgg. waaw parce que tey Wally Seck Balla Gaye dañoo réussir loo xam ni dafa jafe pour nit réussir ko fii ci Sénégal. parce que benn George Bush moo ko réussir woon ca Amérique mooy. papaam dem moom mu ñëwaat. Bush Junior. tey Balla Gaye sa papa nekk mbër nga ñëwaat nekk mbër ba dégg daali jafe na sa papa nekk waykat fi sa papa tolloon nga ñëw romb ko. loolu ba way di way ba léegi amu fi. kon tey nit ku nekk lii daf la war a jàngal tëb sa tëbinu baay mun na rëq sa ndigg mais bu yàggee nga mën tëbin bi. parce que bu Wally bi muy doog a ñëw. keroog bi muy tëggal Walfadjri. waaw sama yaram dafa daw. lu tax loolu. parce que bi Walfadjri engagé Thione Seck. te Wally Seck doon ubbi affaire bi. bis boobu Wally Seck moo ubbi soirée bi quoi. waaw moo def première partie bi. waa première partie bi mu doon def. dafa am ñu woo Thione naan ko yow lañ engagé wuñu kii. mi ngi guddi. nga ñuy forcer sa doom ji. tey doom ji moo leen doon tëggal. keroog bi Walfadjri kay keroog bi mu ñëwee nu mel. neex na de. ci laa xam ni yàlla rek kay buur. wax dëgg yàlla. Wally Seck moom jërëfët. waaye jërëfët. Wally geste bi ni mu réagiré. ndax bu ñu déglee ki nga xam ne moom mooy Mbaye Sy li mu wax. moom loolu la jàpp ci aar loolu la wax. nañu wax nag li fi nekk. tey jii nii Wally est-ce que amul moom moo juum ci diggante boobu ba polémique bi mën a bëree nii. waa Mbaye Sy boo amee gan gi da nga koy dalal. ak ni mu ko woowaatee. waa ni mu woowaatee Mbaye Sy. xoola seeka nit buy wax. est-ce que xam nga xawma ak xamuma. waaw est-ce que du benn. daa mel ni benn la de. ah. benn la mais dafa des ci ton bi nga koy waxee. d'accord. xawma ak xamuma. yaa ngi dégg. am na ton boo xam ne bu ma la ko waxee am na réaction boo xam ne bu ma ko defee wax la ko. kooku ci mer laa koy waxee te baat bi dañ ko li ko tax a jóg mooy maandu. mais mun naa ko utiliser ci mer. Wally nag li mu doon wax boo amee gan da nga koy ganale. mais ak ca ton waa xaaral baal ma tuuti. boo amee gan da nga koy ganale. waaw ton bi mu ko utiliser mooy pour defar mais du pour leneen. mais gars yi dem ba gis loolu ba yóbbu ko feneen. loolu moo war. waaye mais nit ñi tamit seen bët la ñu yor rek. waaw non waaw xam nga seen bët lañ yor. xam nga tey Mbaye Sy. tey jii man bu ma animateur laa su ma ñëwee toog fii. waaw soo woon beneen animateur mu ñëw xam nga léegi-léegi damay toog fii ñu invité kenn fee. waaw léegi bu ñu invité kenn fee. aji toog fii wala nga toog fii. léeg-léeg am na lu kee di wax lu xam ne man dama ko koy may parce que moo ñu fekk si. ñu soo dama koy may lu bëri. waaw du ma weddi ay waxam du ma werante ak moom werante bu bëri du ma fi nekk di ko indil problème. parce que ni mu def ba ñëw seet si ñu mënoon na ko def seeti ñeneen. dëgg la koo invité am na keneen ku ko soxla. d'accord naa ak yow. waaw léegi nag bu fekkente ne segam si ñun la am.
bu fekkee Ndiolé dafa yéeg te day ambiance. Mbaye Sy di ambiance léegi bu Ndiolé yéegee Mbaye Sy lan la fay def kan moo ko war a tëggal. Mbaye Sy moo war a tëgg am na ñeneen ñuy tëgg ci ginnaaw. non am na ñuy tëgg mais léeg-léeg Mbaye Sy day dem jël ci sabar yi dimbale leen. dimbale leen ñoom. waaw pour ñu parce que benn ambianceur moo mën a yéeg comme Ndiolé nu muy yéegee di ambiance. xam nga Ndiolé sax bu mësaan a yéeg moom day ambiance boppam taasu boppam. waaw kon amul leneen lu ko nit di dimbalee pour mu mën a taasu wala dara. mais waaw jeex na quoi. noonu la ko gisee daal waaw loolu la daal. mu ngi noonu du leneen quoi. mu ngi noonu parce que ñoom ñëpp defar moo leen tax a jóg. ak mu neex ak raam daan dox. doxal raam daan daal moo leen tax a jóg ñoom. mais pas pour leneen ak leneen quoi yaakaar naa ni loolu amu fa quoi. am na solo xam nga te Mbaye Sy bii ma woo. waaw xam naa ko bu baax. moom xoola bu moom nit la ko xam ne. lu waaye am yéene na ko. waaw mu ngi koy wax de. ba pare fu mu gis taraanga. mun na la faa dugal nga dugg fa. macha allah nit kooku la quoi wax dëgg yàlla. parce que Mbaye Sy moom. soo xoolee yaayam. yaayam ku oyof la ku baax mère Khady Seck. soo xool est-ce que xam nga papa yi Mbaye Sy xam nga ko. mooy Maas Ndiaye. bi ñuy way Maas Samba Ndiaye ngay Maas Ndiaye góoru Njóoba Ndiaye. kooku mooy papa yi Mbaye Sy. moom papam policier la quoi. waaw d'accord moom ak Fallou Benjamin. kon xam nga tey. goro nga way sa goro jafe na de. jafe na lool. chaque jour goro da daan duuloo ak ki ko may jabar. si bu yorul jigéenam. mais nu Thione Seck def ba way Maas Samba Ndiaye ba Thione Seck jóge fi ñëpp di reprendre way bi. xale yu ndaw yi sax ñi ngi reprendre way bi waaw Maas Ndiaye boobu mooy papa Mbaye Sy Ndiaye te tamit xam nga jinax. loo mën a wax ci jinax. di nga ci wax daw yi muy daw ci dëgg ba génn àll bi te dëgg du ko jam. doon na ko si baayam. d'accord wala boog. waaw loolu la quoi loo xam sa waay daal sa waay gën laa xam waayam. non nit lu mu donnu c'est que xam nga Mbaye Sy Ndiaye bi. papam Thione Seck moo ñu ko wax. xam nga lu tax ngay jàpp ni papa yi Mbaye Sy ku baax la. xam nga ko. ndax lan. xanaa am loo yow xool ko si sa mag bu góor bi. ak sa mag yu jigéen yi fi ñuy sëy sa mag bu góor ban réaction lay am ak ñoom. d'accord. souvent léeg-léeg. nga may sa rakk mu dem sëyee kenn. muy def sa rakk loo xam ne lu ñaaw la. yow da nga koy bëgg a gis ba raag ak moom wala ngeen xuloo. mais doo fa nekk di ko bindal way kon Thione Seck bu bindalee Maas Ndiaye way. Maas baaxul. baax na kay. léegi Maas Ndiaye baax boobu nga xam ne Thione Seck goro ak kii ni muy mel. nga xam ne du ñu nekk benn. Maas Ndiaye boobu mooy papay Mbaye Sy Ndiaye léegi Mbaye Sy Ndiaye nag moom su dee dafa bëri histoire ak iñaan fan la koy jëlee. dina jaaxal ñu bëri. te ndijaayam soxorul papaam soxorul yaayam tamit ku baax la léegi Mbaye Sy bu muy jëlee loolu ba pare Mbaye Sy Ndiolé bu yéegee si kaw chaîne Wally lan la mën a concurrencer Mbaye Sy amut. Mbaye Sy lan lay concurrencer Ndiolé amut. du dëgg. kon kay nit boo leen ni bala ngaa xalaat seen diggante. da ngay xalaat lu ñuy xëccoo ba pare dooga ni am nañ problème. mais amul dara lu leen lien lu ñuy xëccoo ñoom ñaar bay jàppante amul. amul noonu leer na yaakaar naa ne am na solo. kàddu yu Mbaye Sy Ndiaye daal di wax rek leeral na polémique bi nga xam ni démb ba ñu jógee ca concert ba tey mu ngi am ci toit ñëpp di ko waxtaane tey bu ñu jógee ci bile cas dañuy dugg ci beneen cas bi nag fi mu nekk di Jimbori moo gën a neex ndax démb moom bañ taxawee rek ne combat ba am na diggante kan ñu ni la Lion de Guédiawaye ñu ni ak kan lay bëreel ñu ni Yalmin bi léegi sax mu ngi wax nee na mooy nag bu ñuul bi ci digg géej gi